genn góor a ngi nii toogoon ci ak tefes di féexlu ba mu yàgg mu seen am muus mu mel ne daa lab ci géej gi waaye muus may def ay pexe ngir génne boppam. góor ga daw di ko xettali jël loxoom jox muus ma waaye muus mi màtt ko. góor gi yuuxu wiccax loxoom. nees tuut góor gi joxaat ko loxo ñaareel bi yoon ngir xettali ko waaye muus ma màttaat ko màtt bu gën a saf. góor ga yuuxuwaat wiccax loxoom. nees tuut góor gi bëgg ko joxaat loxo ñetteel bi yoon ngir xettali ko ndekete yoo am na waaju toogoon di ko séen di ko seetaan ak muus mi. waaja ni ko, yow góor gi daa mel ne amoo xel, muus mi ngi lab nga di ko xettali moom mu lay màtt, doo ko fi bàyyi dem saw yoon. waaye nag góor gi faalewul waa ji, mu continuer def ay pexeem ba xettali muus mi génnee ko, muus may daw di dem. góor gi dem ca waaja toog ci kanamam jël loxoom teg ko ci mbagg ya ni ko, yow sama doom, muus day saa yu jaaxle jikkoom mooy dafay màtte, man nag sama jikko mooy baax ak yërmande ak dimbali képp ku ma tane. kon lu tax nga bëgg ma topp muus mi ci jikkoom ba fàtte sama jikko ju rafet ji? mu ne ko, yow sama doom, ñu bari dañuy jóg ngir def jëf ju baax waaye dañuy dégg dara mbaa ñu gis dara ba tax ñu bàyyi jëf ju baax ja def safaan. mu ne ko, yow sama doom, del jëf-jëf ju baax ak foo mën a nekk ak foo mën a toll doonte ña ngi koy defal sax yeyoo wuñ ko. mu ne ko, yow sama doom, bul rëccu mukk jëf ju baax joo jëfal nit mbaa lum mën a doon, ndax jëf ju baax borom bi moo koy fayal boppam. kon nag mbokkum jullit, Ibnul Qayyim nee na, ad diinu kulluhu xuluq fa man faaxaka fil xuluq faqad faaxaka fi diin. nee na diine léppam jikko ju rafet la, ku la gën a rafet jikko moo la gën a rafet diine. yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na, wa xaaliqi naasa bi xuluqin xasan. na nga jëflanteeg doomu aadama yi ci jikko ju rafet. kon nag kàddu yaa ngoog, ñun ñépp ñoo ci bokk yam.